قد بقيا في السور والخدمة إنسان ربيا يا ابن الذي من عمري قد بقيا في السور والخدمة إنسان ربيا يا وخلي سمي عن السيان وأرتجي بمديه البسان تقدمي هدي أولى سني بقدمي يا أولي سمي حتى لم أرى ولم أرى المدينة المنورة يطيب الأطفال سور البيت مع المدينة قبيل الفوت يمين ربي المزار المرتضى أفضل من البلاد سابا يا رب زور البيت والمدينة زيارة وعلم يا مسرورا كسر يميني أبدا إياهما فصلوا سلام عليه اللهم كفاني المدح وسبي عنه نافلة وقد رديت عنه كتابه الذي عليه أنزل هو دليل على من أنزله كلامه لا تقي به بدل لأنه على كتابه أدل كل زمان لا أزال أرغب لقاءه وأرتجي وأرغب ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi baaxoo seetaan seen site bi di Wakana TV tey ñoo ngi fii ci penku jumaa ji ci barab yu mag yi ñu ñëwoon ci barab bi nga am si yàlla dogal na fii la jàmbaar ji tëdd di Serigne Niane Diop jàmbaari Cheikh Mouhamadul Amine Bara Mbacké ak Cheikh Khadim ñu ñëwoon tey doon seetu liggéey bi yàlla dogal na bi liggéey bi dooree kilifa yi xam si yàlla dogal na ñoo nekk ci kër gi jëm ci xalifa bi di ñaanal Serigne Moustapha Diop suñu borom dolli ko tawfeex liggéey bi dama doon ci moom yàlla dogal mu wujj suñu borom di ñaan suñu borom dolli ko tawfeex ca aljana ya gën a kawee ak mboolem ñëppatu Serigne Niane Diop gépp kon mel na ne liggéey bi ñu ko dooree yàlla dogal na mu wàcc nekk ci loxol Serigne Lamp Diop xalifab Serigne Niane Diop ba wéy ji ba jamono ji muy wéy di ñaanal suñu borom jagal ko fi lool liggéey boobu ñu jëloon ko tegoon ko ci loxol Serigne Moustapha Diop moom Serigne Gaawaan Diop moom Serigne Niane Diop xam naa loolu dañ koy jox mu nuyoo gannaaw bu nuyoo wax leen liggéey bi naka ko dundee tey ba egg si fii nii kon dañ jox Serigne Moustapha mu nuyoo gannaaw bu nuyoo nag dana leeral liggéey bi fi mu commencé ba egg si fii tey kon bismillah Serigne Moustapha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم تسليما بوكي جولي بوكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di gërëm suñu yaakaari àdduna ak alaaxira muy Mawlana Cheikhul Khadim di nuyu jëwrinam a Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom may ko wér gi ak kattan gi ba man koo jëfee ni mu ko bëggee te ànd ak coobareem ak wéram te ma ànd ko nun taalibe bi yépp noonu it la ñuy nuyoo a Cheikh Mouhamadul Moustapha jëwriñ Cheikh Mouhamadou Amine Bara moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te sàmm ko sàmmal ko njabootuk Serigne Bara gépp ba yéene ji am ci liggéeyal Serigne Touba am ko ci liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye am ko ci liggéeyal ci wajuramu tedd wa muy Cheikh Sidi El Mokhtar suñu borom may ko wér gi ak kattan gi ba mën koo jëfee ni mu ko soobee te mu ànd koog nun taalibe yi
noonu it la ñuy wëlbatikoo di siyaare sunu jëwriñ di ko nuyu muy Cheikh Mouhamadou Lamp Diop ñu gën koo xam ci Serigne Lamp Diop ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal yàlla mu yàgg ci boppum njabootu Serigne Ñaan Diop ba yéene ji am ci liggéeyal Serigne Ñaan am ko ci liggéeyal Cheikh Mamadou Bara am ko ci liggéeyal Serigne Touba suñ borom may ko wér gi ak kattan gi ba mu mën koo jëfee ni mu ko soobee te mu ànd ko nun taalibe yi noonu it la ñuy nuyoo mbooleem buntu kër yi Serigne Ñaan Diop yëpp bu ñu nee buntu kër yi Serigne Ñaan yi nag ka fa nekk ca boppum njaboot ga nuyoo bi ca moom lay tàmbalee ba ca ka mujj ca njabootu googee kon noo ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu suñu jëwriñ Serigne Dame Diarra Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ Serigne Lamp Diop ñoo ngi sant yàlla nag bu baax a baax ci may gim ñu may tawféex ak fekke ak tal ba lii nga xam ne si ne moom la Serigne bi ak njaboot gi yëkkati woon teg ko ci suñu loxo muy liggéeyu barabu Serigne Ñaan Diop bi suñu borom may ñu wér ak tawféex ba nu jëfe ko nii ñu ko jëfe ba xoli taalibe yeeg xoli jullit yeeg xoli bokk yépp sedd ci noo ngi sant yàlla bu baax nag tey sant ñi nga xam ne si ne ñoom la ma sama borom boole lool ñu àndoon doon saytu liggéey bi damay bañ a lim rek di am ku ma bàyyi waaye nag njaboot gi ñëpp laa lim waaye nag lim boo ci tuddee ñaar ak ñett rek dañuy mën a yóbbaale ñi des ñëpp kon ci kaw loolu maa ngi sant Cheikh Bara Diop moom Adja Ndeye Ndiaye ak sëñ Ahmed Dieng moom soxna Maam Fati Mbakke moom sëñ Xaadim Modou Bara ndax ñoom ñaar ñoo àndoon ak man ci liggéey bi ak ñeneen ñi ci des nag damay bañ a tudd ñëpp rek ndax lim moo demee noonu waaye su ma tuddee ñii rek mel na ne yóbbaal na ñëpp nag kon kenn ku ci ne nga xam ne yaa ngi ci biir lim boobu ndax dañ koy gàttal rek ndax temps bi moo ko mayu ne njaboot gi nag képp ku bokk sëñ Ñaan rek moo xam ci bàyyi nga bokkee wala ci ndey wala ci noo mën a bokk sëñ Ñaan rek yaa ngi ci biir ngërëm li kon jërë ngeen jëf yàlla nañ ci dajee ngërëma Serigne Touba dajee ci ngërëma Cheikh Mamadou Bara dajee ci ngërëma Serigne Ñaan Diop fii nag mooy barabu Serigne Ñaan Diop boo xoolee nii fii pavillon bi ci la Serigne Ñaan Diop nekk pavillon bii nga xam ne maanaam booy dugg si bunt bi moo ne sa loxo ndeyjoor ci la Serigne Ñaan Diop nekk ak Serigne Diop ñaan ma doonu taawam ak Serigne Thierno Diop ñaan ma ca toppoon ak Serigne Modou Sànn Diop ñoom ñoo nekk fii ci première pavillon bi ngay jot ci sa loxo ndeyjoor boo nee diis nii ci sa càmmooñ bii nga ciy teg nii ci la Serigne Abdoul Aziz Diop mi nga xam ne mooy caatum Serigne Ñaan ci la nekk ak Serigne Mbaye Diop moom Serigne Ñaan ak soxna maam Assa Lay ak Serigne Modou Bamba Diop ñoom ñoo nekk fii ci ñaareelu pavillon bi ci sa loxo ndeyjoor booy dugg si ci bunt bi rek kon mbokk yi ñu doole ko xamee no ndax ñaari nit daan na fi ñëw di ma laaj naa ma sëñ Ñaan kan a nekk fii wala kan ak kan ñoo nekk fii bu ko defee kon loolu leeral da ciy baax booy dugg si ci bunt bi rek ñaari tableau yi ñu def ci fenêtre yi tableau boo ci liir rek da ngay daal di xam ne ñii ñoo nekk ci wet gi xam ne ñee ñoo nekk ci wet ba tey ñu dellu si ci kaw leeral gi rek ci barabu sëñ Ñaan Diop bi soo ñëwee rek boo dugg see ci buntu mag bi rek ba egg si fii boo xoolee tableau bii rek nga xam ne jàmbaari Serigne Bara ji jàmbaari Serigne Touba moo nekk fii ci wetu ndeyjoor gi muy Serigne Ñaan Diop ak taawam Serigne Diop ñaan ak Serigne Thierno Diop ak Serigne Modou Sànn Diop ñoom ñoo nekk fii ci wetu ndeyjoor gi boo dugg see rek ñoo nekk ci wetu càmmoñ gi waaw su ko defee nag boo nee diis tuuti waaw bu ko defee soo nee diis tuuti rek ci sa loxo càmmoñ nga jàkkaloog table bi nga xam ne Serigne Abdoul Aziz Diop mi nga xam ne moo nekk caatum Serigne Ñaan moo nekk fii ci pavillon ñaareel bi ci wetu càmmoñ gi ak Serigne Mbaye Mati Diop moom Serigne Ñaan Diop ak Serigne Modou Bamba Diop moom Serigne Thierno ak soxna maam Assa Lay mi nga xam ne mooy wajuru Baye Moustapha Assa Lay ñoom ñoo nekk ci wetu càmmoñ gi kon lii mooy barabu Serigne Ñaan Diop bi kon ñoo ngi ñaan bokk taalibe bi yëpp képp koo xam ne si ne lu baax ñor na la barab baa ngi nii barabu siyaarekaay la barabu ñaanukaay la ndax lépp lu fi waaye ñaan rek te ànd ak pas-pas incha allah loolu da nga ko am ndax wax nañ ne Serigne Touba day mas naa wax Serigne Ñaan ne ko koo xam ne loo ñaan mu nangu looy ñaan looti loolu la ko waraloon nag mooy addee yu Serigne Touba Serigne Ñaan jële woon fii ci kër si ñaan gi xam ne ci la ko Serigne Touba daaloon yóbbu ko njaareem joxe ko Serigne Touba ba mu noppee tàllal loxo Serigne Touba ne ko ñaan looy ñaan lu mun a koo xam ne loo ñaan mu nangu kon looy ñaan looti waaw kon addee jooju sëñ bi defal na ko ci lu rëy kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Ñaan barkeb addee jooju ak barkeb liggéey bi mu liggéey Serigne Touba ba am ngërëma Serigne Touba ak liggéey bi mu liggéey Serigne Bara ba amaat ngërëma Serigne Bara képp ku ñëw siyaare fii rek yàlla na yàlla faj sa aajo saahiran wa baatinan ci barke Xaadimu Mustafaa barke Cheikh Mamadou Bara barke Serigne Ñaan Diop jërë ngeen jëf wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu